waaw gars Alaaji Góor a ngi noonu Alaaji Góor a ngi noonu mooy ndaamali Ousmane mooy borom mooy njool bi borom bopp bi ci Ousmane borom boobu ndaw bi saxulaa sax Alaaji Góor a ngi noonu moom lañ solo affaire bi ci lamb am na lu ne ñoo ngi fii si Ngumba Ngeewul Alaaji Góor a ngi noonu Ousmane mooy njool bi saa indi na ndënd bi sim na yére bi tey Seydou ngi noonu Seydou ngi noonu daa jàpp confiance ci Alaaji Góor xool bu yëkkati loxoom ndeysaan nee na moo fi ne ci Seydou koy sappal nënd Alaaji Góor nee na tey leen Seydou ngi bagaar Seydou ngi jéem bagaar ci Seydou lamb de ndeysaan xale la yaram bee tàng tey li may lamb Alaaji Góor a ngi noonu baara jëlee ma gaay baara jëlee ma gaay Seydou ngi baatare ndeysaan waa jaa ngi leen woo ay baa ngi waaj seen diggante waaw parce que Alaaji Góor yi Alaaji Góor a ngi yëkkati loxo yi cey ba jërëma gaay Caatu Ngéwél a ngi noonu ndaamale ak njool bi ay baa ngi wax ak ñoom wala am na moom lang bañ ay ne Alaaji Góor tax pare nga ne Caatu Ngéwél na pare nga sif ne seen diggante ñaari xale yaa ngi lay tuur Caatu Ngéwél looy def nii lu tax ngay arrière même la jugaat ñaari xale yaa ngi lay tuur tey Caatu Ngéwél wàcc na Alaaji Góor nee ñi li ñuy def nii ci lamb alhamdulilah Caatu Ngéwél jéem jël tànk bi Caatu Ngéwél jéem jël tànk bi Alaaji Góor mooy ndaamali ñi dañuy dóor wala ñi dañuy xeex la ñu bëgg def nii Alaaji Góor a ngi woon ginnaaw instant nii Caatu Ngéwél wàcc na tolloog moom Alaaji Góor a ngi jéem jël tànk yi Caatu Ngéwél arrière tey Caatu Ngéwél li xaar dañ la kaa digal ku la koosee Alaaji Góor wàcc na Caatu Ngéwél ak Alaaji Góor ñaar xale yaa ngi noonu tey ñaar xale yaa ngi noonu ndeysaan leetoo baa ngi bëgg yàgg de sonko leen nag Alaaji Góor méb na Caatu Ngéwél Alaaji Góor mi moom lii di bëre dóor bëre simple la bul mépp ñaari xale yaa ngi noonu ñaari xale yaa ngi noonu di leetoo Caatu Ngéwél Alaaji Góor dugg na ko Caatu Ngéwél li mu bëgg def nii Alaaji Góor boo dugg na wóor Caatu Ngéwél mi na méwaat Caatu Ngéwél mi na méwaat Caatu Ngéwél lu mu bëgg def nii ñaari xale yi Caatu Ngéwél lu mu bëgg def nii léeg-léeg mu nii du xeex de bëre la Caatu Ngéwél lañ jéem jël tànk bi Alaaji Góor arrière Caatu Ngéwél Alaaji Góor Caatu Ngéwél loo bëgg def nii est-ce que da nga réussir ndax ngay bëreel te wóorul Caatu Ngéwél jël na ko Caatu Ngéwél jël na ko Caatu Ngéwél daan na ko alhamdulilah Caatu Ngéwél daan na ko boor fi kawam xale yaa ngi noonu cëpp-cëppi xale yaa ngi noonu boor jëlee ma xale yi waaye jëlee ma xale yi ndeysaan waaye jëlee ma xale yi alhamdulilah xale yaa ngi noonu waaye jëlee ma xale yi ci lamb am lu ne alhamdulilah Caatu Ngéwél waaye dañoo kontaan ndeysaan cey lamb
laa ma mun lu ne waaw waaw xale yaa ngi commencé yaram a tàng xale yaa ngi noonu